Modou. wala temps yi dama am benn affaire bu ma créé waat ci sama liggéey ma ne naa ñëw indil la nga xool. wax ci sa xalaat. non yow moom soo bëggee dégg-dëgg yow ngay ñaw lu rafet moom. non mais xam nga man doon naa ñëw sax mais ñaw yi daa bëri problème mais kii ma doon créé pour booy di ci ñaw seen kii yi. waaw mooy affaire prix ji. léegi nag bii laa mujjee génne nag. léegi bii dama bëggoon nag bii nga wax ma ci sa xalaat bii noo ko gisee. non bii moom wax dëgg yàlla bii te li ci gën a garaaw mooy soo ko solee. oui am na kuy fëgg de. fii André. maaleykum salaam. ci li waxoon na ma ko mën a def yi ñëw. amaa naa moom. yaa ngi si jàmm. grand dafa fàtte woon naa ni sax woo ma yaa ngi ci jàmm. na ma la ci loo nekk. man sax maa ngi naan dangay jàpp na du ma ñëw. billaahi man fàtte woon naa ni sax woon nga ma. dama am fu ma jaaroon. wax nga dëgg yaa ngi si jàmm. ma xaw a guddee. naka mu yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla wér. dinaa laa gis. alhamdulilah maa ngi. yaa ngi am jàmm maa ngi fi rek ñu ngi ci jàmm bu baax. naka waa koor gi nag. ah koor gi maa yéene ci koor gi bu baax. ñu ngi waroon. ça va alhamdulilah. sa wéru taxi nag mooy loolu de. yaa ngi woon de. non ñu ngi waroon mais nag dama doy waar de. moom Modou wax dëgg yàlla bi ñu xamante daanaka peut bi ma ñëwee fii la ñu xamante bi ma jógee Europe ñëw. mais wax dëgg yàlla. non borom baax la ku baax la waa koñ bi ñëpp séddale na ko. gis nga bi ñuy toog si fii moo ñu indi ak oto. ndeysaan ndeysaan ku baax la daal. ndeysaan waa koñ bi ñëpp séddale na ko. kër gi ngeen bokk nag. da nga koy fajal fii yenn kaay yi ñi war a am doom ak ñi nga xam ni feebar da leen di dabak yooyu yëpp da ciy taxaw. loolu moom mën naa koo séddale man mi dëkkal moom yàgg nañ. waaw ku baax la. non yéen da ngeen a baax rek. ku baax moom mooy wax mu baax waaye mooy. noonu la noonu la yéen su ma indee dama leen wax indi ndax kër gi laa bokk. yaa ko liggéey kon seen i affaire yëpp dama cee war di dox. waaw mais yéen a ngi si jàmm rek. ñu ngi ci jàmm bu baax ana góor gi. waaw góor gi de tey moom ñoom dañoo am fu ñu yendu si fu ñu yendu si xam naa ne fa la ñuy ndogoo lañ wax. kon tey foofu moom du yomb di. waaw tey yaa gis nga góor gi moom mi ngi noonu rek. baax bi rek. gisoo tey tey ni mu xawee wéet. saa bi ni papaam nekkul kay. waaw kër gi day xaw a def nii day xaw a dal daal. Anta moom it daa dem. waaw ànd tamit dem na ànd ak sama tante ak sama papa ñoo ànd. waaw occasion la tax ñu mën a waxtaan ndax un peu woowee ne boobu ba tey maa ngi jaawale dem di ñëw ci sama diggante ak Anta waaw xëy na nag seytaane moo doxoon suñu diggante ñu coom bu ay bagaasam deewal kër baayam xëy na bu deewoon fekk fa kilifa gu mot maa ngi jéegoo ci kàddu yooyu kon yaakaar naa du toogaat ci kër gi dina ñibbi këram waaw kon nag yéen ay góoram ngeen te ay kilifa ngeen waaw man nag moo ne naa waxtaan ak yéen moo waroon moo woo téléphone te ne naa fi ñëw. papa namm naa la nag de. Amina maa raw. gëj naa la gis trop. alhamdulilah jëm ci guddi ba ma tëddee. dama laa gént nga sëy si. ay waay amiin waay papa amiin waay. dem laa jékki-jékki nga may nelaw nii si biir gént gi. maa ngi nelaw nii mel ni kuy kii nga taam papa ñëwal ñu reer ma ne la ana Ousmane nga ne ma Ousmane tibbali naa ko man damaa bëgg ñu bokk reer. ay waay. yàlla mën na ko def de. ay papa amiin ba ma ñëw nag ba teral la. yàlla mën na ko def de. te dina ko def amiin waay amiin yaa rabbi. wallaay amiin yaa rabbi. waaw yaa ngi am jàmm bu baax rek. maa ngi am jàmm waa. alhamdulilah. waaw yal na yàlla def jàmm. amiin yaa yàlla rabbi. yàggal fi jàmm. ñun ñëpp ñu am jàmm ci darajay Muhammad. amiin en waay. tout cas li nga ci mën a xam mënta xam mooy kontaan naa sama xol sedd na yow ni ngay génne ak Ousmane dafa rafet man su may takk ñaareel sax nii laa bëgg génne ak moom. non dafa sincère. ay papa wallaay dafa sincère dëgg la dafa sincère waaye yaa ngi am jàmm baax rek. waaw waaw maa ngi am alhamdulilah jàmm. alhamdulilah alhamdulilah sànq ba tey seen biir baa ngi jooy rek. ah kii lay def kii. koor gee metti papa. wóor naa sànq ba tey koor gi metti xam naa ne koor gi nag billaay te xam naa ne kon ne nii dina metti ci man de. doy na waar de papa. ndax xam naa ne kii gi ñàkkul ni moom laa nar a yendoo subati moom laa nar a fanaane. ah danga feebar. déedéet feebaru ma waaye tey ndogu amul kër ga de xam naa ne jàkka ji sax moo du fa laa ndogu de. papa looy wax nii. papa loolu metti na ma de. metti na ma ba si kanamu yàlla. yéen waroo leen manqué dara surtout yow mii yow danga ma bëgg trop. te man tam damaa bëgg sa doom. donc waroo manqué dara di ma ko nëbb papa. li waroon nga maa woo ci fajar wax ma ko. yow daal yow na sa xol sedd. na sa xol sedd. xam nga ne mos loolu du ma lekk di la bàyyi du ma lekk te lekkoo leen incha allahu rabbi lépp dina baax. même ñun ni ma gisee nii damaa mën a muñ rek mais démb sax réew ma. papa looy wax nii. wax naa ko pare démb réer ma. de wax dëgg yàlla li nga nettali nii
lu ci bëri teg naa ci sama bët parce que Anta dafa fi mu toll nii dafa foog ni si asamaan si di wàcc sax su ko téye dina taxaw waaye mi ngi trompé boppam ndax gis nga jëkkër dafa nekk loo xam ni lu jafe la moom sax xam na ko kon tey soo demee yàlla dogal coow seen diggante ñu dem ba ci yàgg nga dëpp di ko jël ci réew di foo dara pour man war naa mën a delluwaat ci këram comme ni nga wax ci sam papa dëgg la sam papa lépp lu mu lay teg rek man mi ngi ma koy teg lu ko raw waaye daal li ma la mën a xamal mooy man li ma mën ci moom maa ngi koy wax bu baax a baax a baax xanaa kay di ñaan yàlla ñaan kase moo ci def muy ñu ñaanal leen suñ borom dëpp leen ci liñ nekk parce que wax dëgg yàlla instant bi dañoo seen bët yi la ndëpp ñu ñaan yàlla nag suñ borom leeral la leen ban mën a gis lu baax loolu daal moo ci sama xalaat parce que façon wax bu nekk wax naa ko paa bi wax ko Anta mais duñu la sax déglu ba pare dañ lay xas sama tante nag moom su doon moom ak moom kase ba tey Anta ji bi ne këram amiin waay maanaam grand yaa ngi dund tamit lu métti garaaw lu métti góor yaa lay ngi daal dund lu métti ndax nag sa jabar dem nga topp ci boobaak léegi jéem pexe bu nekk mënoo fexe tamit ba mu ñëwaat say loxo wax dëgg nag métti na métti na trop muy dund maa ngi yàlla doon ko xam ndax nekk ci kër gi ngay wàcc fekkoon daan fa fekk sa soxna nga xëy fekk topp sa soxna lu dara gën koo métti non métti na moom métti na trop kay moom te jigéen moo yor kër ah waaw jigéen moom bu génnee kër rek kër ga wét waaw waay dëgg métti na trop papa loolu jeex na tey jeex na tàkk gis nga kër ga lu fa manqué ti yor nga sama numéro woo ma téléphone ma li jëntil la ko incha allah papa man yéen laa bëgg te yéen laa am ñun ñii yow lañ dëgg baax na yàlla baax na xoolal dama waroon a dem gab ba instant bi 10 000 francs rek laa fi yore léegi su ma demee ba retourné dinaa la ko envoyé incha allah léegi am jàppandil lii bu ma ñëwee di nga kontaan te di nga xam ne am nga doom bu jigéen. foo jublu yàlla dafa yiwu yàlla jublu amiin yaa rabbi. yàlla nga dund gudd sopp la nga waaxu dem àjjana amiin amiin yàlla nga am saako xaalis amiin. loo bëgg yàlla na ko yàlla defal ndax lii nga ñuy defal nii xeebuñu ko gis nañ li ngay def ci kër ga gis nañ li nga jàppale Ousmane bu la neexoon ne Ousmane tey jii mënatul am na lu bëri lu ko manqué waaye xooloo loolu lépp yaa ngi koy jàppale kon yàlla na la yàlla defal jàmm bu boole la ak Ousmane ba nga sëy si amiin waay. te boo sëy see yàlla na la waaye bul dóor bul saaga américain lañ la indil bul dóor bul saaga américain lañ la indil xiif naa waaye il faut mbañ wayal la ko waaw dëgg la papa demal nga defar omelette bu baax wala nga def lu la neex. 10 000 yooyu. pour tey kese la dinaa jaar kër ga. wala ma yónnee la sax même bu ma jaarul dinaa la yónnee naa la envoyé su ma jógee fële gàbba. incha allah. am benn problème kon naa ñëw dem. incha allah en tout cas kontaan naa de. maa la gën a kontaan sama xol sedd na kontaan naa maa la gën a kontaan. yàlla na la yàlla defal jàmm. amiin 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 waay. am na lu des mooy bul wax Ousmane dara bul wax ni ñëwoon naa fi. déedéet papa. ndax moom daa rëy dama ko xoolal chaque jour man ko demal yalwaane parce que morom rek ñu yalwaane. ay papa bu yàgg bu jël oto ah. papa ñi yelwaan sax dañoo amul lu leen gën a rek yelwaan kenn bëggu ko papa bàyyi yooyu Ousmane. borom karaw gu ñuul ñàkkagul dara ci àddina te lépp dina baax incha allah yow papa ñun ñoo lay dem ba yor la incha allah ba yóbbu la màkk dalal sa xel bu baax a baax. yàlla baax na kon jërëjëf maa ngi ñëw dem. waay yoonu jàmm. boo wax dara dégg déedéet du ko yëg na sa xel dal papa. boo demee nga nuyu ma sama tata bu baax. dina ko dégg ak Anta. dina ko dégg. waaw kay jërëjëf waay. man moom wax dëgg yàlla lépp lu ma mën rek dinaa ko ci def incha allah lépp lu ma mën dinaa ko ci def te dinaa ko ci jéem bu soobee yàlla moom daal na sa xel dal ni bu fekkee ci man la des dinaa ci def sama kéntu laay kàttan. waaw kon baax na. man li may xalaat nii xëy na bu amee mën naa ëppiwaat loxo ndax mag Ousmane mi saa yu waree waxtaan ak papaam moom dañuy boole toroxal moom dañuy boole toroxal moom kay xanaa kay bi yoon Ousmane dama la koy ñaan rek man maay jël sama initiative bopp ñëw wax ak Ousmane sa papa ak sa Anta. waaw yàlla baax na. lu ma ci wax rek man dinaa ko gérer. incha allah ndax wax dëgg fa yàlla dafa war a ñëw sa kër àggale sëyam bii ndax tam sa jëkkër ju bon ji sax moo gën safar bu baax bi wallaay dëgg la. kon lan lay def ci kër gi
jaaxal lan la fi def. ah waaw léegi comme demee na noonu man maa ngi ñëw bàyyi leen yow li ci mënta am ak après nañ fexe déggante incha allah dinaa la ci doxal ay jéego. soobee yàlla jërëjëf jërëjëf ah jërëjëf Ama. bu ñëwee ngeen nuyu ma ngeen soobee yàlla merci beaucoup nag booy sa papa moom sa papa gàddu na àq. mais defal naa ko mais nag booy non sa papa gàddu na àq. mbëggeelu inde yi tamit amatul quoi mais gis benn jigéen di topp ci moom comme c'est pas possible. waaw loolu dama ko def mais bëgg la loo mën ci nit ku bëgg. ah mais lii dafa métti di ñëw ñu lay toroxal. bëgg daa doy waar dafa ndànk loolu tey ci de bëgg daa doy waar xool ko sa diggante ak Amina rek. waaw mais xam nga Amina man yaa dañ ma seen waa kër dañ maa accepté foofu. mais bu fekkoon ni danoo bañ da ngay tax nga bàyyi doo bàyyi de. xanaa ma. doo bàyyi bu fekkee bëgg la xool nga ko jox te xool ku la ko gérer ku nekk mën na laa manipuler.